leen ziar di leen wax salaamaaleykum encore ci journée yi la nga xam ne moom moo di Europe bi lii la nga xam ne moom moo di Pologne ak ki li nga xam ne moom mooy équipe bu Pays-Bas boobee Pays-Bas daf ko daal di dóor 2-1 ci ginnaaw bi nga xamante ni Pologne moom moo dugal première bi ci 16e minute ba la voilà kookee nga xam ne moom mooy Gakpo daal dinay égaliser ca loolee nga xam ne 29e minute ba la ak 85e minute ba ki li nga xam ne mooy Weghorst moom moo daal di égaliser dolli loolee nga xam ne moom mooy balu victoire ba ci digganteem ak ñi nga xam ne moom moo di Pologne deuxième match ba ca groupe C ba match ba nga xam ni moom mooy match ouverture ba daal di doonoon ci diggante Slovénie ak kële nga xam ni moom moo di Danemark ñu daal di def 1-1 score ya daal di doon 1-1 ca 77e minute ba lañ daal di égaliser ñoom Slovénie